أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها الإخوان، نحييكم بتحية الإسلامية، تحية مباركة تشمل جميع الخيرات وأكمل خيرها، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokk jullit yi fii ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di jiite ci nuyoo bi sunu xalifa ba xalifatul axzam alaaji Salam Sakho ataalallahu amro, di ko nuyu bu baax di ko siyaar ak mboolem mi ak rakam. di nuyu itam yéen ñi safoo seen bii di soppe Farokh TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax su nekk turam ak santam waaye mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen siyaar di sàkku si yéen ñaan bu baax a baax na fu waaye mën a nekk. fas kenn ñëw ak yéen ci lu aju ci wàllu woor ki leen koy defal nag di jàmbu xeebu jàmba tekkee di muy abdou Salam Sakho dëkk fële ci thiakho série moo fas kenn ñëw wax ak yéen ci wàllu koor. weeru koor weer la boo xam ne weeru yërmande la boo xam ne yàlla moo digle ñi def ko, wax ko ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. mu ne eey ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi lañ jiitu woon noonu laa ko farataale ci yéen. kon weeru koor bépp jullit boo xam ne wér nga ànd ngaa sa soogu dara jotul la am nga kàttan gi wér farata la si yow nga woor su weeru koor ceroo. te weeru koor hadis ñëw ni ci boo xam ni ibnu Abbas moo ko solo mu jëlee ko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa tasuumu qabla Ramadan suumu li ru'yatihi. mu ne bu leen woor mukk njëkk Ramadan di ñëw. kon li mu bëgg wax foofu mooy balaa ngeen di woor na sëbaan mat sëkk, faneeri fan na mat wala sax benn mu am ñaari fukki fan ak juróom-ñeent ngeen gis weer wi, kon bu na ngeen woor. loolu mooy laata soomu qabla Ramadan. waaye nag soo mu liru yët yi moo di ñaari fukki fan ak juróom-ñeent yi. su fekkee ne am ngeen ñaari fukki fan ak juróom-ñeent ngeen gis weer wi woor leen. su fekkee ne nag gisu leen weer wi ni ki dangeen naa xoolaan asamaan si gis maanaam mu niis, gisu leen dara mu niis, gisu leen weer, kon daal na ngeen matal faneeri fan bi te mooy bàyyi ngeen xëy ñàkk woor faneeri fan mat sëkk, faneeri fan yi mat sëkk ngeen door dugg ci weeru koor. kooku mooy soomu li ru'yati yi. mu teg si ne wa aftiroo li ru'yati yi fa in kaanat duunuhu xayaabatan fa akmilu salaasina yawman. mu ne nag waaye dog leen su fekkee ne gis ngeen weer wi. mu dog leen su fekkee ne ba tey gis ngeen weer wi. waaye ne su fekkee ne dangeen naa xool ba am ñaari fukki fan ak juróom-ñeent ngeen xool gis asamaan si niis gisu leen weer wi, ngeen xool gis asamaan si ñiir te gis mënu leen gis weer wi, nee na kon na ngeen xëy mottali fanweeri fan yi woor mottali fanweeri fan yi. kon wax bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis bi lu jot a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. kon laa boobu wax ci bépp jullit boo xam ne yaa ngi xëy di woor parce que ne woor weeru koor ba mu jeex tàkk. waaye woor am ñaari fukki fan ak juróom-ñeent avant fanweeri fan bi am ñaari fukki fan ak juróom-ñeent ñu la weer yi feeñ ne koo xam ne soo ko gëstoo fa mu tegee wérut, maanaam boo ko gëstoo fa mu tegee wérut, dégg nga xëy nag daal di lekk naan yëpp te fekkatoon weer wi feeñu. kon loolu ku koy def ko ne sa bis boobu amal sikki sàkka ne bor la ba xam daay topp da nga ko fay. kon loolu mat a bàyyi xel la ci weeru koor. kon ku xadis la ba xam ne rawaa Tirmisi la, Tirmisi ñoo ko solo. ni ki noonu jël nañ ci Salmata bun Abdurahman bun Awf mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna allaha azza wa jalla
farda siyaama ramadan wa sunnat qiyaamuhu fa man saamahu wa qaamahu ihtisaaban xaraja min sunubihi ka yawmi waladatu ummihi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yàlla suñu borom bi farataal su ñun koor waaye itam sunnaal si ñi taxawal koor te mooy taxawal bu mu ci namm mooy di naafale guddi yi sunnaal suñu ñi naafale guddi yi gannaaw bi ñu waree ba ngoon bañ topp bañ dëgg ba def lépp ñu def nga xam mooy topp la nga xam mooy guddi yi naafale ko kooku dañ ko sunnaal suñu sunna la ci képp koo xam ne maanaam yaa nga war weeru koor sunnaal nañ ci yow ngay naafale guddi ba koor gi jeex mun na képp koo xam ne yaa ngi koy def nga def ko ngir rafetal defoo ko ngir sirku jubloo ci dara jubloo ci benn bokkaar ba da nga koy def ngir rafetal rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dana jéggal say bàkkaar ba nga si wécc ci bàkkaar ba mel ni comme ni la say wajuru jigéen juree woon ndax ku ne xam ne doomu aadama bu ne buy gane si àdduna du ànd ak benn bàkkaar gannaaw bi nga demee nag ba nekk mukallaf foofu la ne commencé togg bàkkaar dala togg bàkkaar sa diiru dund ba ni ngay faatoo foofu nag maanaam lañ lay toggee bàkkaar loolu def rek bu jële bi di bàkkaar bi kon loolu lu am solo la kon képp koo xam ne yaa ngi war weeru koor dégg nga boole ko naafile guddi yi da ko rafetal ama sikki sàkka ne yàlla jéggal na say bàkkaar yépp kon lu mat a bàyyi xel la kon woor boo xoolee moom dafa bokk sax ci juróomi ponk yi lislaam yi ndax juróomi ponk lislaam yi bokk na ca seede te mooy seede baatu seede ya ak julli juróom ya xoor xaj Makka joxe asaka juróom yi la moo tax imaam Malik nga dégg mu wax ne ngiru Malik lu ñu wax ñu ne asawmu kasalaati jaahiduhu kaafirun wa taarikuhu kaslan yuqtalu haddan halal masuur lakin ba taaxiri ilaan yabqa min layli ila min layli dégg nga bi miqdaari ma yuqaa fi aniya loolu la ngir Malik wax dafa wax ne koor dafa mel ni comme julli rek ndax julli àtte ba cay daw mooy képp koo xam da ngaa wéet na julli xamul kéeféer nga waaye itam képp koo xam ne saxal nga ne yow julli xam na waaye da nga koo nar maanaam saxal nga ne julli xam na waaye da nga lànk na doo ko def da nga ko terewu na doo ko def kooku itam ba tey àtte dana dal sa kaw dana dal sa kaw ki nga xam dafa wéet na julli amul lu sariya wax si ngir Maalik ni ñu ko xattee mooy dañu lay muñal maanaam ñetti fan bu ñu la muñalee ñetti fan boo tuubee baax na boo tuubul ñu reyal nit ki noonu itam ki nga xam ni dafa saxal na julli xam na waaye nag dafa wax ne du ko def kon kooku lu sariya wax dafa wax ne ko dañ koy muñal ba mu maanaam dañ koy muñal ci misaal tusubaar la ko wax waxtu tusubaar bi moo jot mu wax ko dégg nga saxal na ne julli am na waaye dafa wax ne du julli kon dañ koy muñal ba du réew tusubaar ba des kemt lay rakka benn rakka moo ci des du réew ba moo ci des kem benn rakka moo ci des ñu wax ko la julli na ko maanaam tuubal sa wax ji te fas yéene dem jàpp ñoo julli bu ñu ko def loolu mu bañ attestation tegu ci kawam te mooy la dañ koy rey attestation tegu ci kawam te mooy ñu gëtëñ ko te mooy rey rek su nga gëtëñee nag danañ ko jullee waaye nag ka koy jullee du nekk borom mi ngëneel ka koy jullee moo di kan dañuy xool ko xam ne ku doyet la ci dëkk ba wala kaan la ñu teg ko na ko jiite ko loolu seen bëgg ndax dañ see bëgg lu tax ñu koy def loolu pour maanaam yeneen moromam yi ne si gannaawam ñi mën see xoolee bañ a sàgganeet la mel nii bàyyi ko xel baax bañ ko sàgganee moo war a sëriñ teg ko daan boobu dégg nga gannaaw si gën a ñu xool ko xam ne ku doyet la ci dëkk ba mu ñëw jiite ko kon loolu lu mos a bàyyi xel la su ko defee kon bu ñu waxee ne nag bu ñu boo xoolee yàlla jégal say bàkkaar yëpp ba mel ni comme ni la sa waajuru jigéen juree woon bokkoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadiis ne man lam yata xawla suur wal amal bii fa laysa lillaahi xaajatan fii an yada'a taamahu wa saraabahu ko rawaa Buxaari ñoo solo hadiis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi xëy di woor ba ngoon jot te yow bàyyi loo waxi ngóorante te mooy waxi caaxaan ki jëfam nee na yow daal amuloo benn xaajo ci yàlla lu dul yow lekk ak bàyyi lekk maanaam lu dul ne maanaam bàyyi lekk naan nga xam bàyyi lekk naan dong nga xam ci koor bi ndax woor ba ngoon jot topp garam place yoo xam ne amul lu njëriñ toog fa di wax loo xam ne amul lu njëriñ su ko defee kon lii boo ko def sa koor gi amuloo si benn yàlla waaye daal yow loo am mooy xiifal ak mar rek maanaam nga am ci koor kon loolu lu mot a bàyyi xel la lii laa doon baaxee suñu mbokk yi
jullit yi fu waaye mën a nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen koy baaxee waaye itam di ñaan yàlla rek yàlla déggloo ñu ko may ñu topp gi itam di ñaan yàlla itam ci mboolem doomu aadama fi julli mën a nekk rek yàlla jaar ci jéggal ñu suñu bàkkaar yëpp yàlla déggloo ñu ko ñu mën koy topp ci anam bi nga xam ne moom la ko diglee ci anam bi mu ko diglee ñu mën koy topp li fi leer yàlla la li fi leen gàtt xam-xam ñàkk fasaadi la in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu aleykum wa rahmatullah